bari na ay pàcc yu bari la comme ni ñu ko waxoon léegi dañuy séparer góor ñi ak jigéen ñi ci ginnaaw def nañ foofu ay barrière ndax soxna yi dañoo am ñaari saal foofu ci ginnaaw ci suuf ak ñaari saal ci kaw muy ñeenti saal pour soxna yi ñu def ay barrière foofu wër sóoral bu mag bi nga xamante ne ni soxna yi dañuy demee ne ci ginnaaw barrière yi pour dem ci seeni saal góor yàlla yi nekk foofu ci sóoral bu mag bi foofu nga xam ne ñoom foofu la ñuy julee dàll yi dañ koy tere ci biir jumaa ji nga xam ne am na ay tegukaay dàll waaye am nañ ay mbuus yoo xam ne tamit ku ñëw ñu jox la mbuus nga dugal sa dàll bu la neexee jaxasoo góor ña jigéen ñi ci biir jumaa ji bu ñuy def ay ziar dañ ko fi aaye xamante ne ni am nañ ay barrage yu ñu defar ci biir mooy guirlande yi xamante ne dañuy séparé soxna yi ak góor ñi bu ñuy ziare duñ bokk fu ñuy nekk loolu lépp bokk na ci biir liggéey bi nga xamante ne ni ci biir ak ci biti tamit noonu lañ koy defee ci biti tamit am na ñu fay nekk moo ñuy sole yu vert yi ñëpp ci lañ bokk ñoom ñoo organiser ci biti di juban sàppe yi foofu tamit di leen wax dàll yi tamit niñ koy organiser ba du taqal foofu ndax dafa bokk ci worma loolu lépp pour worma rek fexe liggéey bi sell te it liggéey bi ñii ñëw ñëpp di julli si ñun buñ sañoon kenn du dem mer ndax dañ koy def ci yar ak teggin ak dal ndax kat ab yar moom mooy lépp la Sëñ Muntaxa waxoon Sëñ Sidi Muxtaar waxoon comme ab yar doo yor dara comme ay teggin doo tegg dara kon loolu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax ndax kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatul ilal asa wa taxabi la Sëñ Tuubaa wax xam-xam bu bari moom bu ànd ak teggin moom lor rek